sama waa tim si loolu nekk baa ngi si jàmm si Al Khadim Vision. Tey dañ indi ay leeral ci réew mi di Angleterre ak quelques astuces ci demande visa yi. balaa loolu nag ñu ngi leen demandé ko abonné gu nga abonné. réew mi di Angleterre nag bokk na ci réew yi nga xam ne moom la seen monnaie am doole trop. yaakaar naa bu fekkee am na réew mi ko raw xam naa Koweït lay doon. Angleterre nag day def comme ni Canada def ak États-Unis ñoom dañuy may visa de 10 ans dañu koy may nga toog fa. Angleterre nag ñoom booy déposé visa dañ lay laaj ban type de visa nga bëgg ban genre ak tamit ñaata temps nga fa bëgg toog mooy durée de séjour bi. mën nañ la laaj 6 mois ba 1 an ba 5 ans sax mën nañ la ko laaj, même ba 10 ans sax am na, mais dafa cher trop, xaalis bu bari ngay fay. mais ñoom buñ la mayee boo duggee après dangay génnaat bala visa bay jeex. Angleterre tamit ñoom boo demandé bu fekkee dañ lay réviser dañ lay envoyer lettre. ñoom bu ñu réviser sax waa TLS ñoom duñ xam ba xam réviser na leen ndax yow lañ koy envoyer direct. TLS ñoom lañ comme convié mook Belgique tamit, mais ñoom duñ traité, comme ñoom documents yi la ñuy dajale ak passeport bi envoyé leen ko. Angleterre tamit ba tey bu fekkee da nga def demande visa demande kii super visa boobu sa traitement 5 jours rek lay duré ñu tontu la. super visa moom en 5 jours rek nga am réponse ci sa demande, mais en plus booy fay frais de visa yi ngay fay plus day ëpp li nga waroon a fay. même tamit mën ngaa def sa demande visa te duñ téye sa passeport, même boobu tamit da ngay fay xaalis bi mën naa dem ba $50 wala lu ko ëpp. ñu jël sa demande traité ko te boo fekk ne yaa ngi yor sa passeport. buñ la bëggee may ñu wax la ne indi sa passeport ñu may la visa. buñ la refusé tamit ñu envoyé email ne la mayuñu la. foofu mooy super visa moom 5 jours lay duré. bu fekkee yeneen type de visa yi si nag day duré ba 21 jours da koy am. demande bi nag en ligne lañ ko defee maanaam internet. dinañ la laaj tamit comme chaque mois ñaata ngay gagné, même par an at bi ñaata ngay gagné. dinañ la laaj tamit sa source de revenu bu bokkut ak bi nga déclaré ba amaan nga fa beneen source de revenu. c'est-à-dire mooy est-ce que ci fekkee da nga nekk salarié est-ce que tamit ci salaire boobu rek nga yem wala am nga beneen business booy def. dinañ la laaj tamit ñaata nga bëgg a dépenser ci sa séjour bi. attention nag question yi moom yomb na nag mais pièce la nag am na ci, ndax am na ay revue yu bari ci kees yooyu noonu ci yooyu la basé wu. dinañ la laaj tamit ñaata nit nga jël en charge comme seen responsabilité ci yow la nekk, comme ñi nga war a dundal. dinañ la laaj tamit ba xam ndax dangaa am sa këru bopp wala danga loué, même ay ñaata ngay am sa mois yëpp dañ koy laaj. ñoom seen question dafa xaw bari. ba xam tamit mës nga voyager dañ koy laaj. après soo paree yooyu yëpp nga fay, te tant que fayoo yow say document du jàll. soo fayee pare da ngay jël reçu, ñoom dinañ la envoyer ab lien nga dugg ci cliquer ci biir dem jël rendez-vous jël sa empreinte. mais service payable boobu noonu yow yaa koy choisir. bu la neexee tamit bu fekkee mën a dugal document yi ñoom ñu dugalal la ko. su boobaa jour boo bëggee teg sa empreinte da ngay dem yóbbaale sa document yëpp ñoom ñu dugalal la ko. bu fekkee da nga bëgg traitement bu gaaw nag ba nga choisir super visa ci 5 jours ñu traité la ko. wala kon tamit nga jël voie normale bi
mooy 3 semaines yi ñu tontu la ci 21 jours. ñoom seen rendez-vous duñu jox heure bu la neex ngay ñëw. Voilà, c'est ça l'Angleterre. seen traitement yi du yàgg te booy frais yi tamit par page ngay fay. mën naa nekk page 10 000 ba 8 000 ça dépend rek. te booy traduire nag du ku la neex nag mooy traduiral daa am ay spécial ñoo xam ne ñooy traduire document yi.